bi mooy nit ñi bañ la. te nit bañ la dafa am risque ah. nit mën na la bañ rey la. nit mën na la bañ liggéey la nit mën na la bañ lu ne xaj na ci. dafay am risque ñu móolu la móolul mooy si booxum kii ak a bon. te loolu mën na la yàqal lu bari. parce que mën nga dajeeg wàllu yàlla. mu ne yaa bon rek yàlla génne la ci ñu baax ñu bind la ci ñu bon ñi. donc risque yooyu yëpp ma ñeme ko xuus ko. nit ñi nekk benn mal compris. musuma wax lu dul dëgg. mais ni ñu koy waxee mënu am ay teggin. non teggin ça dépend ku ne ak sa interprétation. waaw mais teggin wax boo jàngee wax mooy fen ak dëgg. wax lum ñaaw bu dee dëgg la rek baax na. déedéet d'accord ma loolu non par exemple xaaral ma daane ci question xaaral ma daane léegi nga gis ne tey bi ma ñëwee noonu xoolal fi Sénégalais commencé ak man njëkk maa yërëm ñu bari biñ ko dóoree ñu ne xam nga biñ ma dóoree waa Sonko yi ñoo ko jëloon politicien réew mi amul justice ba pare rek dal seen kaw donc mu nekkaat vice versa dóorane bi man Sonko ñu naan nii pour affaire yu xumb donc bi ma jógee foofu ma wàccaat tuuti ñëwaat joxewaat non Jamra ñëwaat ñëpp nen ko rek Jamra ko tooñ jaru ko nanga ma wàccaat foofu léegi fi ma toll ak ñoom mooy reconnaître ne ne boroom xam-xam la mais dafa saay-saay mais bu njëkk den daan wax xamul dara dafa yebaate mais léegi yegg si neen foofu beneen étape bi mooy pourtant léegi dafa changé beneen étape bi mooy noo kii bu njëkk nu muy sonnalee léegi sëriñ léegi dal na étape la rek mais xam naa li ma bëgg xam naa parce que de plus en plus ñu ngi mais risque bi ma ci ñeme la ma sàmba ak ma dem ba ñemewul mais gënuma xam kenn su ma soxla dëgg la waaw damaa sàngu rek mais nelawuma sister mais xam nga aujourd'hui tey comme ni ñu koy waxee dañoo nekk ci réew boo xamante ne on est au Sénégal réseaux sociaux yi ku nekk yaa moom sa téléphone et xale yi am nañ ci accès mag ñi am nañ ci accès ku nekk daf lay seetaan à travers les réseaux sociaux xam nga donc suñu lay gis ngay wax yenn yi du la déranger benn part wala par rapport même à l'éducation de la population sénégalaise. waaw xam nga dafa am loo xam ne dañ koy wax juste pour diaboliser la mais gis nga fii kenn ku nekk su bayee waaram problème du am waa ji dafa ñëw kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne juróomi dërëm boobu xaalis mu ne ku saaga mu may la juróomi dërëm xale yi naan ko saaga mais xamuñ sax luy saaga mais léegi ubbil antenne bi ne moins de 10 ans ku saaga am 10 000 yow da ngay dégg saaga boobu mos nga xam sa àddina concours la doon de lay dëgg comprendre donc tey bi ma Aïssata invité ma ne ko man damay seetaan film porno rek am ñu nekkoon ci restaurant ba ree ba daane kaas xam nga lu tax parce que dañu xam lan mooy porno mais boo xar ma ñoom dañ koy seetaan te assumé wuñ ko dañ koy seetaan ñoom te assumé wuñ ko su ma ko waxoon su ma demoon fu mel ni Touba wax ko duñ xam sax luy porno parce que ñoom xasida leen xam ak jàngal Xuraan mais bi ma ne porno rek nga dajje ko ça veut dire que ñun ñaara yam da nga koo xam ma xam ko donc tey man li may wax mënul yàq benn xale parce que benn mag mu toog TikTok am 3 heures du matin fan lay yaayi xale bi nekkoon ba jox ko téléphone jox ko connexion te surveillé wul doom dégg naa dëgg nag comprendre loolu benn la non loolu benn la ñaareel ba nan lay toogee 3 heures du matin di def TikTok di jàngale mbirum laalante ci góor ak jigéen yow nga capturé ko teg ko bëccëg maa yeb nit ñi wala yaa leen yeb yow yaa yeb nit ñi yow Cheikh man mi ko def 3 heures ngir jàngal mag ñi yow nga copié ko léegi xamal tax ñu waxtaan ñu dégloon te tuuti xamal tax yow nga yeb nit ñi mooy Sénégal li la sama yaay wax léegi dañoo am ay réalité am ay valeur suñu ay valeur ñun kersa daf ci bokk suñu ay valeur teggin daf ci bokk dafa am loo xam ne ñun xamuñu ko woon c'est-à-dire ay sujet tabou la ñu ko jàppee mooy papa ak yaay nele yi wala boo waxee sa site internet aussi ak site bu mu mën a doon suba xale bi mën na ubbi téléphone wala yaayam ubbi téléphone toog ak doomam seetaan ko xam nga da ngay wax jàngale Sëñ Tuubaa da doon wax na xam-xam bu àndul buñ sëf ay téere ñoo yem Cheikh Ahmed ku am xam-xam nga man damay rafetlu sa xam-xam sànq maa ngi koy wax Papa Ndiaye maa ngi naan buy wax nga di ko dégg xam ne boroom xam-xam la mais jàngale bi léeg-léeg da nga yow sax da nga koy wax da nga utiliser phrase yu choquer pour éduquer mais mën nga éduquer te doo choquer Cheikh Ahmed. d'accord léegi. waaw. ki nga xam ne dafa dem ci douche bi def yaramu neen di faj aajoom. ki dem ci toilette bi def yaramu neen di faj aajoom. faj aajoom waaw. di Sonko. nit foto ko teg ko ci penc bi moom mi def yaramu neen ci douche bi ak ki ko teg ci penc bi ku yabaate. li ngay tëkkale bokkul de. damay laajte tëkkale wu ma de. mais Mara li mu wax dëgg la. comparé wu ma damay laajte. ki ko teg ci penc bi moo ko weer. li ma gën a neex ci waxtaan bi mooy danga maa ñaan déglu. ma ne patt ba nga pare. comparé wu ma de damaa laajte. ñaar ñooñu ko yab askan bi. ki génne photo jàmbur. merci. waaw Cheikh Ahmed. mag la. 3 heures du matin du heure xale. lépp lu nekk sujet tabou rek am na fu ñu ko war a waxtaanee. ak lu mën a doon. léegi-léegi sa yaay du la wax nu ñuy sëy mais bis bu ñu la muuree wax la ko.
fa leen la ko war a waxee. compte personnel 3 heures du matin. c'est pas personnel c'est public. non mënul nekk public non c'est pas personnel. non mënul nekk public moo tax ma ne la ñaari kees yi ngay joxe. non mënul nekk public. kii nekk ci douche bi loolu privé la. attends mais yow boo nekkee ci réseaux sociaux di wax. àdduna yëpp lay seet. non attends foo munti nekk rek yaa ngi ci àddina. da ngaa dugg. c'est pas réseaux sociaux. léegi nag xamal lu may bëgg. Mara il faut ñuy déglante bu ñu bëggee waxtaan bi am njëriñ. moom posé na question wax nga joxe nga sa avis. il faut ñuy déglante donc li ma bëgg. Cheikh Ahmed boo daanelee foofu rek. ñu dem ci pagaay. d'accord li ma bëgg nga comprendre mooy. sëriñ yooyu nga wax. bind neen seen téere loo xam ne duñ ko firi ci mbooloo. léegi nag xamal lu may bëgg. Mara il faut ñuy déglante bu ñu bëggee waxtaan bi am njëriñ. moom posé na question wax nga joxe nga sa avis. il faut ñuy déglante donc li ma bëgg. Cheikh Ahmed boo daanelee foofu rek. ñu dem ci pagaay. d'accord li ma bëgg nga comprendre mooy. sëriñ yooyu nga wax. bind neen seen téere yi loo xam ne duñ ko firi ci mbooloo. muy Baye Niass. muy Serigne Touba. waxi li kulli xaalin. maqaamin li kulli maqaamin xaalin mais pas dañuy téere yi loo xam ne duñ ko firi ci mbooloo. muy Baye Niass. muy Serigne Touba. waxi li kulli xaalin. maqaamin li kulli maqaamin xaalin mais pas dañuy globaliser. nit day ñëw Sénégal rek osé na la sa wax ji amul teggin mais kan moo ko tapp juste pour mu xam wax bu am teggin. kan moo ko. waaw kenn su am la ku ko tabb quoi. numéro suma tur la. mais loolu bu dul personnel luy personnel. mais da ngaa dugg. c'est pas réseaux sociaux. léegi nag xamal lu may bëgg. Mara il faut ñuy déglante bu ñu bëggee waxtaan bi am njëriñ. laaj lu am teggin lu amu teggin ak ku la fal pour nga laaj lu am teggin lu amu teggin ak ku la fal pour nga wax lu am teggin lu amu teggin. erreur a ngi noonu. jàllal ci sa tegal foofu sa baaraam. bàyyeekul la de.